asalaamaaleykum wa rahmatullah. ndax sëriñ bi am na baatin, ndax xam na ki mu doon jox loxo, ndax xam na ki ko jox àddiya. nañ ko tàmbali ci yàlla ak yonentam ba agsi rekk. yàlla yont yàlla aadama iblis malayka yi ñoo ko yar muy liggéeyal yàlla ba yilif leen ñoom ñépp. yàlla door a tër aadam ci ban def ci ak ruux ne sujjootal leen ko mu lànk. ba iblis sosoo di jinne ba lii mu doon tey ba ëllëg gën jëm, yàlla xam na léppam. xaminu yàlla ci mbir du évoluer, c'est-à-dire yàlla du xam ci lii dara bu subaa xam-xam boobu yokk wala muy wàññeeku. déedéet, yàlla léppi mbir lay xam. terewul iblis ne ko fay ma mu fay ko. xamoon na ne itam lim koy doyee payoor gi mooy yàq doomu aadama ak yàqal ko. mu taxaw di dàggasanteeg yàlla. ngeen koy jàng alxuraan bis bu set. dinaa leen càmmoñu ndijooru leen, dinaa leen dikke kanam ak ginnaaw, kaw ak suuf. dinaa fexe ba duñ la sant. dinaa la wan ne ñii duñu dara, jaruñu ko. dinaa leen jax-jaxal. dinaa leen weddiloo. nit nekk Amérique, nit nekk Asie, nit nekk Europe, nit nekk Afrique, en même temps kenn ku ne def ñaawteef bu wuuteeg ba sa moroom def. sa xel dem ci war ko tuub, nga ne lii day seytaane rek moo ma ko yóbbee. seytaane fu mu fi nekk ci continent yooyu, muy daw ci deretu nit ñi, di yor mbooloo moo xam ne kenn ku ne boo juddoo mu boole la kenn ci gaayam yi ñuy topp la. loolu lépp ngeen nangul ko ko. ka taxoon nag mu bañ doomu aadama muy sunu maam aadam, juumloo ko mu juum, tuub, yàlla jéggal ko. la ko yàlla sédd ci xam-xam def ko ci Ibrahim, def ko ci seeni sët ñu koy donnante durriyatam ba'duha min ba'd, ba mu agsi ci sunu sang bu tedd bii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ngeen di jàng lu tax ngeen war a xam ne yàlla sédd na ko mbir. mooy rañaan benn, dem masjidul aqsa, àgg fa yonent yépp sun borom dajale leen fa, mu jiite leen doon seen imaam. yéen a ngi koy wax booba yonent yi ci gox yu fasantikoo lañu wàcce ab liggéey. mu dem ci kaw fekkaat fa yonent yooyu ñu di ko teeru, di ko tatagal. ngeen koy wax bis bu set, te booba ñooñu wàcc nañu ab liggéey. mu dil siwaat, ñu ne ko mënta ne ndax distance yi c'est pas possible. yonent boobu di wax Bilaal, dégg naa say tànk biir aljanna. sun boroom xamal ko lum dul wax. naafiq yëpp yonent bi xamoon na leen, gisoon na seeni màndarga, waaye daawul wax. nit ki du lum xam wax ko. ma ñëw ak yéen ci wàllu àddina. président de la république bii fi nekk tey jii ak ki koy wuutu ak ki mu wuutu xam nañ ci réew mi luñ dul wax mukk. ñi leen di renseigner, ñi indi fiche de renseignement yi, ñi ñuy séqal yenn conseil yi, lii mooy règle bi. loolu nag mooy mbirum yàlla. loo gën a xam gën a noppi, loo gën a xam gën a maandu, ndax yàlla daa xam léppi ñëpp, suturaal ñëpp ni ciel. ba ëllëg gën jëm sax am na ñuy defi ñaawteef ñoo xam ne ca pénc ma buñ fa àggee yàlla da leen di suturaal. sëriñ bi yàlla waññil na ko kiiraay yi, waaye nag waññulu ko ngir muy dàggasanteeg nit ñi ak di leen ko wax. foofu la njàmbaar nekk. mooy ku xam ci nit ñi loo xam ne lu mu métti nga noppee ko. ayibu nit ci borom baatin dafa am xeet. li ma la ciy jox misaalit lu ma leer la, muy sëñ Thierno Kane. ñëpp xam nañ ñi ma demee ak moom. dañoo toog maa ngi moom ci néegam, mu ne ma su nit dee tux bu agsee fi man daf may xeeñ médd. mu ne su dee njaaloo nag dafa day mel ni dangaa dox ba ci foos bee rek nga ubbi kubéer gi ngat gi dugg ma. mu ne lii sëñ Bàmbaa ko def ci man, ma jikki ba yàgg mu sonal ma, ndax nit ñi buñ fi dajee rek maara day taali. ma ne ko dindi ko, bàyyi ba léegi des nay jeexit ci man. ne ma wol ma chauffeur bi nga àndal. ma woo chauffeur bi dugg si.
mu ne ko kañ nga bàyyi tux yaa gudde mu ne ko matul weer kay mu ne ko waaw góorgóorlu ne ma demal mu dem mu ne ma gis nga de jeexut ba léegi mi ngi def ay jeexit ci man. sama ñaari xarit kenn ki sax mooy sama xarit moom laa xam muy jiiloo da ko ni jàpp loxo ne ko waaw góore sama doom yow de yaa ngi sikkar rek yaa ngi liggéey turu yàlla rek waaw góor ki ci des bëgg koo nuyu mu ne nii loxo bi ba yàgg mu ree ne ko yaa dib saay saay yow de sa sawukaay bi fendeegul waaw jigéen jii te nga cee sàkk pexe takk ko moo gën am nga ci doom takk ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne fi sama kanam ak ñeneen ñoo xam ne dund na ak ñoom lu mel noonu wallahi kon sëñ Gora Tine mii ngeen di dégg ma di ko tudd lu bari kenn présenté wu ma ko kenn new ma nii la mel fii la dëkk te na ma ko xamee ëpp naa nettali ci mbooloo sax ba may woo sëñ Xaadim mu ne ma sëñ bi dafa fatu fukki fan ak juróom ngi nii kenn gisu ko ma ne ko su may ñëw ci kër gi mu may gis ndax moo ma woo baatin am nañu ko yor bu wér waaye dañ koy liggéeyalee Serigne Touba loolooy tax ñuy xam nit ki li mat a dindi ci moom li mat a def ci moom su nangoo su bëggee su amee pas-pas bi foofu rek la responsabilité nit ki nekk. sëñ Thierno boo daan wax ak moom nii danaan la bul xel yaar waxal ngànnaay yëpp a ngi fi daan ne sëñ Touba day boole gim nu boole ak mbooloo mi daf ñoo jox ngànnaay yu ñu leen di sàmmee. sëñ Muntaxa nag xam nga fu njàmbaar gi ne dëgg mooy ci makaarimal axlaaq nattoon naa ko sax ci yi nga xam ne moom la nit ñi di wax ak di ko jëf ci kaw mu di ko muñ waaye gën naa kawe ci nag dékku gi muy dékku ayibu nit ñi ci wàllu biir mu di ko muñ Sëriñ Saaliw danaan wax ne dongo yi de seenug tilim taxul ñu am nget gu may sonal ndax ñoom de amuñu bàkkaar waaye nag léeg-léeg nit solu ba rafet xeeñ parfum bu neex dikk di xeeñ xet goo xam ne sëriñ bi day bëgg a dee ndax mboy gi te nget googu nag sëñ bi du taf bakkanam du def benn manière buy tax nga xam ne xam na foofu la njàmbaar nekk wallahi am na nit yi jamono ji am na loo xam buñ la ko xamalee nit ñi lii ñuy kaan yi ak di ko toppee nit ñi di leen ko waxal lu ñaaw ñu ci bari amuñ ci benn preuve dañuy wax rek waaye ki xam yàlla xamal ko ba noppi mu war a muñ xam-xam boobu ndax metti gu mu metti ci moom kooku mooy jàmbaar di ànd ak yow ngay tux di naan di njaaloo di ñëw ci moom muy muñ di ñëw ci moom muy muñ di la xooli bët di la may kafe di waxtaan ak yow ba nga xëy bàyyi lépp taxaw ne ko man de doon naa def lii ak lii ak lii ak lii gis naa ko ba tàyyi dégg naa ko ba tàyyi fekkee naa ko ba tàyyi te sëñ bi mësta yedde bokkut ak yeneen façon defar yi ab dongo buñ la jox muy gone nga war ko tërbiye ba mu am 20 ak juróom diggante bi kii waroon fi rey nit diggante bi kii waroon fi dem kaso ci ak càcc diggante bi kii waroon fi am mbon gi xeeti mbon yooyu yépp seenug texe sëriñ baa ngi koy jëndee ci dékku ko ci moom lañ koy xëpp moom mooy xëy di jaamoo yàlla mbonuk nit ñi di ko dékku ba mu sedd guy mu door a gërëm yeewi kooka dem du gêner société bi du gêner ay mbokkam du gêner kenn lii ñu leen di junju ni ñu ko xamee ni mu leeree ci ñun dafa ëpp wallahi al azim waaye Serigne Touba ku bari sutura la ku bari yërmande la kenn ku nekk ci ñun ñii di murit ku wéet ak sa bopp ni ñépp mel ku ne xam nga ci sa bopp loo xam ne wóor na la ne yellante woo sax ak jox sëriñ bi loxo wallahi al azim ndax sellam ak fam tolloonteeg boromam waaye gis nga ko saa bu xëyee toog ci biir nit ñi di muuñ moo tax yaram yu bari ay picc ak i taab ak i mettit ak yoo xam ne du onk te sunuy mbon ak sunuy ñaawtiif guddi gu jot mu koy jéggulu yàlla di ko sujjootal di ko tuubal di dékku ay nattu ngir loolu sedd ci ñun danoo baaxut rek waaye buñ góorgóorloo dana baax ci sunu sëriñ bi lool wallahi